rahim auzu billahi mina sheytaani rajim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi duñ def lu sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax a baax waaye di am cant boo xamante ne dama naan am na tàmbale waaye amul fu mu yem muy ñi nga xam ne dañoo safoo chaîne bu mag bi di suñu People TV wax dëgg neex yàlla di leen nuyu di leen sant di am contentement wax dëgg neex yàlla tamit di feggoog yéen waaw tey nag ñu indiloon leen artiste boo xamante ne dama naan kenn dootu ko présenté déedéet ci mim réew ak biti réew wax dëgg neex yàlla ndax mu ngi liggéey bu am solo mu doon jeune boo xamante ne xam na li mu bëgg waaye mën na liggéeyam bu baax a baax duñ def lu dul jox ko kàddu gi mu présenté wu waxta fa seene jàkkaarloog yéen waxtaan ak askan bi ndax askanam rek moo ko ñor macha allah maestro. waaw nuyu naa la. fay naa la Joma maa ngi lay nuyu ci sa ñëw bi nga ñëw ci kër gi. di la sant di la wax ne ça fait un peu longtemps. dëgg la. di wax mbokku internet yi ñu gën a suivre waa sunu people parce que ñoom ñooy doole. dëgg la voilà nañuy abonné di aimer di partager. yaa ma gën a xam. voilà day tax rek information yi ñu ciy jot à temps réel quoi. waaw man la maestro artiste musicien beatmaker top line songwriter. voilà borom SM Beat. loolu leer na dégg naa defe naa dañ naan wax dëgg neex yàlla lu ne fàng kenn du ko jeex. waaye question bi nga xam ne fa laay njëkkee maestro est-ce que mën nañ xam carrément kan mooy maestro ndax question la boo xamante ne wax dëgg neex yàlla ñi koy xalaat bëgg ko poser bari na ndax yow li nga làmboo ak li nga làq defe naa ne moo ëpp li nit ñi xam parle-nous un peu de toi. waaw man su may wax si man xam nga nit ki moom nee nañ kuy tàgg sa bopp doo juum. te bugguñu tamit di mu mel ni genre vanté wu la wala dara mais koo gis tamit yaa gën a xam nit ñi sa bopp. dëgg la. man la maestro benn artiste diourbellois man je suis né à Dakar. mais j'ai grandi à Diourbel foofu laa màggee. foofu laa côtoyé musique. ñu dem ba à un moment donné dama teel a dugg ci musique nag. léegi ñu dem ba yàlla def ma bokkoon ci ay groupe yu bëri. ba ci mujj mooy bi may bokk Free Concept ñu jël fi ñu dem fi en 2010 ñu dem fi concours Nescafé African Revelation parmi 1000 groupes au Sénégal ñu jël premier parmi 7000 groupes en Afrique ñu jël troisième derrière le Nigeria le Cameroun. après bi ma jógee ci loolu ci laa ne nag musique bi moom nekkatul caaxaan naa dem jàng. léegi ci kaw jàng boobu ma dem école nationale def concours école nationale des arts. admis def fa 6 ans de formation. spécialisé wu ci piano. mais avant boobu maa ngi doon def beatmaking depuis 2006. léegi nag ma gën a perfectionné wu. léegi nag di joobal yàlla def ma génn ak sama médaille de solfège. di yor naa diplôme musique comprendre que bi ma yoree diplôme musique bi nag après ma ne naa génn concentré wu ci sama carrière. pourquoi pas. bi ma concentré wu sama carrière ak beatmaking bi. ba di improviser aussi benn genre musical ba nga xam ne. damay essayer créer benn genre musical ba nga xam ne damay jël musique moderne ay rap hip hop. ma boole ci ay rythme ethnique. maanaam tukulóor joola séeréer wolof lépp luy xeet rek maanaam lépp luy xeetu Sénégal. ma pàcce ko ci biir musique moderne bi. ma tuddee ko SN Beat. léegi nag genre musical boobu laay def moo tax mu xaw a différent boo ko déggee da ngay tu as l'impression nga ne waaw yow musique maestro lu tax sa musique yi am différence ak yeneen musique effectivement loolu lu ma cultiver la te ñi ko fiy def peut-être dem nañ ba instant yi nii Sénégal ñu bëri ñu ngi koy def léegi mais jamono ba nga koy def sax dafa néew. voilà léegi nag ma làmbatuwuma damaa daj. loolu dafa leer. léegi nag moo tax amaana pourtant peut-être bu ma koy def mu ànd ak perfection. donte kenn mënul dajal lépp. mais noonu laa ko defee dem ba yàlla def nit ñi commencé adapter sama musique. ma génnee ay it def naa fi 3 albums. deuxième album premier benn bi en groupe la ñaari si des solo la. benn bi amul benn percée bi mais dernière bi. moo tàkk moo am son mu lay cegin loolu. yaa ma gën a xam. maa la ko wax ñoo ko déggandoo ki nga xamante ne mooy maestro kon ni nga ko yàgg di waxee moom xeetu musique am dama naan du musique boo xamante ne xale da koy fooyee maanaam raar na xeetu raar boo xamante ne bu ñu demee ba nit ñi di ko dégg
instant yi jamono yi xëy na la commencé di bëri waaye bi mu koy def raar na trop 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 gis ku ko def surtout jeune bu mel ni moom waaw wax dëgg neex yàlla waaye du ma def lu dul jàll ci beneen question bi nag bii nag moom di nga ma wax sa relation vis-à-vis des autres artistes nan la demee si diggante ak yeneen artistes yi waaw comme nii rek comme sama relation vis-à-vis ak journaliste yi comme sama relation vis-à-vis ak sama xarit yi sama yenn maanaam sama ñi nga xam ne dama leen xam ci musique bi ak sama fans yi donc man dama ne nit daal àdduna bi xatul xat na voilà su ma waxee xat na mooy dara yàggu fi dëgg la looy seq ak nit seq leen jàmm moo tax man sama relation ak yeneen musiciens yi pour man jàmm la quoi ci jàmm lañ seq awma ak problème benn musicien wax dëgg fa yàlla man de bàyyiwuma ci xel ku ma gis dinaa jàmm sante ak yow waaw te ku ma seq ak teraanga wala dara dañuy waxtaan day am transparence maanaam man du ma toog lu ma nar a wax nit ki rek waaw dama ko koy wax du ma xaar amoo looy wax ci gannaaw nit ki voilà noonu la demee quoi ci artistes yi maanaam lu ma toog ba koy wax man kese nit ñi di ko dégg moom tamit bu toogoon nga mën ko wax effectivement noonu la demee te wax dëgg fa yàlla ay artistes yu cool ñoo fi nekk Sénégal ak ñu am talent voilà noonu la demee macha allah ñoo ko déggandoo waaye nag dinaa dugg fu xaw a délicat wuuti te question bi doo ko daw danga koy répondre ban question la man du question yëpp laay répondre bii di nga ko répondre li ñu la bëggoon laajte mooy diggante Wally ak Sidi Diop kan nga gis ne yow sa jëm boppam moo la dàq wayal kan la ci jeunesse bi gën a bëgg si sa bët si sa gis-gis Wally ak Sidi Diop kan moo ci mën parce que da ngay gis ñiy far ci Sidi de trop ñiy far ci Wally de trop te booy xool d'une manière générale ñoom ñaar ñëpp wax dëgg neex yàlla ñu mën li ñuy def lañ te ñu nit ñi bëgg lañ léegi nag yow selon toi ñoom ñaar kan moo ci sa artiste préféré ndax mënul ñàkk artiste préféré ñoom ñaar ñëpp kenn du sama artiste préféré te tamit comme ni ma ko waxee du question yëpp laay répondre comme ay diw ak diw non man je préfère parfois ma neutre quoi ci yenn affaires yi parce que tamit ñoom ay artistes lañ comme man xam nga te kii ñiy déglu public biy déglu kii ñooy déglu kee ñooy déglu man ñooy déglu keneen ak keneen donc ku ci génnee lu neex rek gars yi dañ leen di kii te ay ndaanaan lañ ay jàmbaar lañ quant à nag seeni affaire personnelle wala ak seeni relation entre ses fans wax dëgg fa yàlla moom moo sañoon ñu wax ci leneen la nga xam ne moom ma gën a concerné que ay Wally ak Sidi Diop quoi non du question rëcc déglu ma rek déglu ma non ñoom ñaar ñàkkul am na ci ko xamante ne faral ma kenn suñ la yeewoon ci nelaw ne la maestro diggante Wally ak Sidi parle-nous très sincèrement ñoom ñaar kan moo la ci dàqal way wala kan nga ci gën a féetewoo mënul ñàkk tamit après tout on est des humains xaw ma leen personnellement te aw ma jot boobu quoi ay jot ne xool diw moo daa ko way diw man li may xool mooy man nan laay def ba avancer musique Sénégal mais comme diw a daa ko way diw gumba tànn la dul tëbiteen man dinaa fi nekk war a concentré wu sama bopp di concentré wu ci yeneen artiste ku ci génnee nag dara naa ko déglu xool lan nga génnee neex na wala neexul su ma neexee ma koy déglu su ma neexul du ma ko déglu mais comme jot non aw ma jot boobu far man da nga ma mës a gis man may ànd ak ay artistes di taxawaalu di naan fii laa farak di kaasal ay artistes ku nekk am na sa làmmiñ man su may kaas sama bopp laay kaasal ndax am naa lu ma tal liggéey laa tal nit ñi déglu ma lu may avancer sama musique àgg fu raw fa ñoom fu ñu àgg mais ñëw di aw ma sax aw ma jot boobu wax dëgg fa yàlla aw ma jotu kenn fii sama bopp laa am jot ci ñoom laay concentré ku génnee son muy moom ak ñeneen ak ñeneen képp kuy artiste Sénégal boo génnee son man dinaa dem xool lan nga génne bu ma ko xoolee déglu ça ne veut pas dire que dama koy déglu rek dem parce que tamit il faut faire attention ci nit ki ci ñi nga bokk ak génération li muy génnee voilà ndax ni ngi liggéey bu rafet wala ak lan nga mën a jàngee ci ñoom mais aw ma jotu ay polémique si sama ay artistes wax dëgg fa yàlla sama bopp man daal posé ma lu ma concerné mais boo posé ay la nga xam ne ay diw ak diw waaye nag benn affaire la dañoo nekk ci chaîne boo xam ne wax dëgg neex yàlla ñëpp koy seetaan partout dans le monde mu doon question yoo xamante ni dama naan mbokk internet yi ñoo ko soxlaat kon maanaam posé wu ma la ngir man damay posé d'une manière générale ñëpp laay waxal maanaam question la boo xam te day ñëw di mbokki internet yooyu ngay wax soxlawuñu sama avis ci Wally ak Sidi Diop dëgg la wala du dëgg man
bu fekkee man maa leen tax a jóg nañu dem ñuy suivre maestro ci plateforme am yi di ko suivre ci kii man maa xajul ci ay polémique yu jàmbur xaw ma ndax comprendre nga fi may waxee parce que man dama am lu ma doy man nu may avancer nu may perfectionné wu sama bopp moom nga tal moom laa tal mais ay diw laa far billaay faruma fenn ku yaag faruma fenn kon mën nañ xam ne ñoom ñaar kenn du si mën nañ jàpp ne ñoom ñaar kenn du si sa artiste préféré man aw artiste préféré man man maestro mooy sama artiste préféré ñoom aw ma artiste préféré maestro ku def dul rafet nag dama koy nangu mais man maestro la kàngam mooy sama artiste préféré loolu dafa leer du keneen nag aw ma sax jot boobu kon question bi si topp xam naa ne man sama jëm bopp dama koy sauté parce que tamit beneen question bi du dara lu dul diggante tamit Viviane ak ki nga xam ne mooy Titi gis nga seen diggante réponse boobu tamit day ñëwaat réponse boobu day ñëwaat même réponse laa lay gis nañ ne tamit c'est que ñun tolluñu fu ñuy defee ay concurrence pour man on est des missionnaires muy Wally muy Sidi Diop muy Viviane muy Titi ay missionnaires lañ duñu ay concurrente quoi ñii concurrente ñii concurrent comprendre mais dañoo am mission seen mission mooy ñoom nan la ñuy def ba jaay musique Sénégal au-delà de nos des frontières ba ñëpp daw jëp si di déglu musique Sénégal comme ni ñuy defee ñag yi seen afrobeat bi wala sud-africain yi seen amapiano bi ñoom ci wéy boobu la nekk te ñu ngi ci liggéey bu nice comprendre mais nekkuma ci ay détails waaw dama leen di ñaanal rek carrière bu mucc ayib voilà mais wax dëgg fa yàlla quant à di comparer moom taluma loolu ci ñëpp nag non je comprends mais du question sax comparer ñaari nit wala maanaam faral ki bàyyi kii maanaam question la boo xam ne comme ni ma la ko waxee dama la koy waxaat mbokki internet yee ko soxla di ko laajte wax dëgg neex yàlla ñoo ne la nga laaj waaw lan la xalaat si diw ak diw dañuy xaar tax sa fans yi dañuy xaar dégg ngeen seen artiste bi nee na yéen da ngeen di xaar yaa wax lii non dañuy xaar parce que aw ma jot boobu nañ ma laaj nan laay def ba jaay musique Sénégal ci international macha allah nee na bu leen ko taluma ay détails wax dëgg fa yàlla loolu moom man su ma gisee sax artiste bu toog naan diw laa faral te war a concentrer sama bopp damay tiit man dama naan ñooñu am seen ambition dafa gàtt non nit da nga war a rëy bët da nga war a def lu fa sa mag yi deful pour ñu respecter la parce que fii ñoom Youssou Ndour def nañ fi lu ne Omar Pène Ismaïla Lo te dañ leen respecter ay Jokkal Saaxo man ci wéy boobu laa ne mais ay diwo di fàtte sa bopp yow léegi man kon kan naa dem toog ci fan si di commenter di like ak waaye gis nañ fi ñaata yoon artistes yoo xamante ne ñoom dañuy am koo xamante ne maanaam xam nañ ne ay artistes lañ mais dañuy am koo xamante ne maanaam seen way da leen di neex dañ koy man ku génnee man faawuma kenn ku génnee son bu neex dama koy déglu mais faruma fenn tamit ku bu fekkee artiste dafa am artistes yu def loolu man du ma artiste yooyu man la maestro le kàngam dégg leen loolu duñ def lu du jàll ci question bi ci topp ndax gis nañ ne Ibro jóge na Subatel ban jàngat nga am ci loolu di nga répondre man maa ngi SN bit yow it yaa ngi SN bit waaw man jóge naa digital musique maa ngi SN bit loolu laa xam ne daal man la concerné barke alxuraan li nga may wax nii yëpp intéressé wu ma mais nag c'est pas intéressé wu la ba doo ci wax non du ma ci wax non mais may ñu tuuti tamit nag léegi lan nga bëgg ma wax si diw jógee na Subatel fekkee ma ba mu fay jógee xaw ma lu ñu jotee yaa ngi dégg non jàngat bi nga ci am rek ban jàngat du dara non jàngat léegi lan laa siy jàngat léegi yow lan nga siy jàngat yow lañ posé question fi yow yaa fii star bi yow lañ seet si waaw bul daw sa question rek dawuma damay jël samay responsabilité wax la ne taluma loolu aw ma jot boobu diw lu muy defee lu muy jógee léegi après loolu lan la mën a apporter ci sama musique maanaam li nga may posé nii question bi lan la mën a apporter lu positif ci sama musique rien du tout mais question bu ñu war a posé yaa wax rien du tout mais dañ ko war a xam tamit kan moo ko war a xam kan moo ko war a xam ni ko war a xam bëri mësuma pànk dangaa pànk kay waaye di nga xam fi nga may fekk léegi yow lu tax yow sa changement de kii bi lu tax nga jógee fii nu mu tudd digital musique voilà ñëw fan sax transhumé jël sama yëf sa yëfi bopp nga nekk concentré wu si sama yëfi bopp loolu du transhumance non transhumé ma parce que doxuma ci ay affaire transhumance yàlla nañ ci yàlla musal mais dama concentré wu ci sama bopp
dama concentré wu sama bopp boo déggee ma ne concentré sama bopp ni ma daan yëkkatee ay projet jàmbur di ko boot di dem ak moom fu sori ba ñëpp di ko xam noonu laa concentré wu léegi ci sama SN Beat bi parce que yàgg naa ko créer mais musuma ko mettre en valeur parce que dafa amoon ci ay entité yu ma nekk te rafetul nga nekk fenn ba pare di kii day mel ni sa bopp nga jiital léegi nag comme dama concentré wu sama destin dafa jeex digital musique ma liggéey fa liggéey bu rafet donc ñoom it ñu liggéey ak man liggéey bu rafet suñu destin jeex dafay jot man tamit ma concentré wu sama bopp pour jéem a jaay li ma moom muy SN Beat bi waaw loolu moom dafa leer nag wax dëgg neex yàlla ku si nekk dama naan sama bopp moom sama bopp ma leen gënal du bañ naa la effectivement ndax dëgg neex yàlla nit ku nekk boo sañoon tey ci li nga nekk gis ci avancement gis ci sa intérêt personnel waxatuma la liggéeyal sa bopp dafa bokkul la dara duñ def lu dul di la ci encouragé wax dëgg neex yàlla waaw di tourner nag ci actualité bi nga xam ne wax dëgg neex yàlla tëj na dëkk bi muy question bi ma leen njëkk posé Macky nan nga gisee toog bu mu toog rek ne pare na ci affaire maanaam troisième mandat bi génn na ci génn maanaam ni mu brusqué yëf yi ni mu ñëwee rek comprendre nga ci saa si mu jël décision génn ci troisième mandat bi nan nga gisee loolu ñu gis ne tamit ki nga xam ne mooy Sonko ba tey mu ngi këram ñu condamné ko ban jàngat nga am ci loolu waaw loolu tamit dama ciy sawar tontu parce que c'est de la politique te politique ça me concerne parce que c'est l'avenir de notre pays qui est en jeu donc Macky bu toogee ba ne defatu troisième mandat am dafa def man bett ma parce que man damay suivre actualité politique je m'informe donc Macky bu demee ba ne defatul troisième mandat deful lu dul li ko yoon may moom la def maanaam du événement ba nga xam ne dafa def lu garaaw wala non dafa topp constitution li ko war rek la def li ko war la def effectivement waaw bu forcé woon tamit ay problème rek la ñuy andil donc yàlla li dimbali nañu ba mu conscient ci loolu ne dëgg fa yàlla du ma présenté wu pour les élections 2024 te loolu alhamdulilah quoi alhamdulilah parce que ci ay stress bi bëri na parce que Sénégal instant ni li fi nekk stress ak kii dafa bëri donc libéré na tuuti espace bi voilà libéré na tuuti espace bi wàññi na fitna bi en plus voilà léegi nag côté Sonko ci li nga doon wax ci Sonko mi ngi nekk këram ñu condamné ko léegi ci moom dañ ko barricadé woon dindi nañ ko yaa ngi dégg mais condamnation boobu noonu pour man amul sens quoi parce que dañ ko toppee pendant 2 ans pour une affaire u viol gis ñun ñëpp déglu nañ li fi xew ñëpp dem ba xam ne affaire yi du dëgg donc leneen luñ ko jéem a tegaat ci kawam dañ ko bëgg a créer pour empêcher ko mu bañ a bokk ci élection yi mais du dëgg bi dama ci revenir amuñu ci certitude nan amuñu ci certitude yow amoo moo def wala deful certitude bi des naa leer léegi yow pour lan ça reste non à voir encore attends on continue deful l'accusé moo toog wax li muy wax ci ay audio ñun ñëpp dégg ko di suivre ndoo ñëpp ñaata version waaw moo am différence waaw dexal mais version yi ku koy wax du ki naan moom lañu violé mooy wër di wax tey fii suba mu wax lee kooku est-ce que jar naa jàpp ci ay waxam moom ñaata yoon la wax ju méngoowul ak li nga xamante ne moom Sonko en tant que Sonko déedéet man faluma yenent man xam nga faluñu yenent jéemuñu fal yenent Sonko intéressé wu ma man personnellement intéressé wu ma mais man maa nekk nit ka nga xam ne su ma gisoon jooma ñu koy teg injustice damay taxaw ne jooma mii ñu ngi koy teg injustice quant à sa vie privée sama yoon newul ci jooma là on parle de politique on parle de l'avenir du pays bu fekkee ñun Senghor jiite nañu fi chrétien la est-ce que tax nañu interroger wu ci entité religion wala dara suñu yoon newu si liñ ko teg mooy mu mën jiite Macky Sall suñu yoon newul ci vie privée na mën rôle am rek voilà na liggéeyam looloo am solo mais mœurs dafa l'islam daf cee wax yoon wax ci ñun bu ñu toppee l'islam nga topp l'islam dàq nañu bañ ci wax ci affaire boobu parce que dañ ne tant que amoo ñeenti seede yaa nga xam ne kenn tàgguwul seen morom ñu fekkente ko loolu mënoo cee wax waroo cee wax yow en tant que jullit kon xam nga ñun waruñu ci wax léegi foofu l'islam dàq nañu tëj nañu foofu noonu nee nañu tëj maandu leen ci maanaam bu leen wax diw moo def bu leen wax diw deful léegi ñu ñëw ci espace
foofu laa ñëwee nag moo tax ma ne ban certitude nga ci am. non kon yow tontu non war nga xam nga sa la bopp. non non de question dama tontuwaat sama bopp de mais dama déglu ki nga xam ne moo porté plainte ne dañ koo violé après mu ñëwaat ne violé wuñ ko ñëwaat ne ay autorité ñoo lim listam ne ñii dañu seq ak moom dara ñëwaat ne lii ak léeg-léeg léegi nag kuy ñëw chaque jour di wax di contredire boppam wax dëgg fa yàlla man en tant que maestro viol beeg la nga waxal ñeneen ñeeg ñëpp gëwuma ci bu yàggee du neex a gëm daal. damaa gëmul dara ci li muy wax ñi mu ne dañoo seq ak moom ñi nga xam ne ñi ngi far ci gouvernement bi lim ci wax yëpp gëwuma ko li mu ne tamit kee da koo violé gëwuma ko ah macha allah dégg ngeen li mu wax te am na ci droit wax dëgg neex yàlla nit ku nekk dama naan li nga gëm rek moom ngay wax waaye tamit maestro temps yi dëkk bee ngi toj foog ñu wax ci immigration bii le pays va mal lii laa wax maestro nan nga gisee jeunes yi nga xam ne gisuñu lu dul tukki te nag jaar ndox bi rek ñoom fi mu ne nii loolu lañ gis comme mooy solution yoonu géej gi ñu gis ci dee yi maestro li xew daal gënuma la koo xam nan nga gisee loolu métti na waaw métti na trop te mënuma ci dara lu dul def comme nit ñi di def rek lancer message ne leen nañ toog jàpp ci yàlla bu suñu bu nit ñi ñoom bu ñu gisatul lu kii Sénégal métti na gaa mais nañu am fulaay dund ba seen heure dem jot gis nga yàlla noppi na quoi te neexul ci xol ngay gis ay nit yi nga xam ne say rakk lañ wala say mag wala say yaay wala say papa nekk ci géej gi di dem dugg ci ay gaal di dee loolu c'est triste te def naa ci son yeete naa ci comme porteur de voix laa ci lépp laay wax foofu laa bëggoon ñëw dañoo gis ne yow yeete nga ci mais sa moroomu artistes yi ak ñi nga xamante ne dama naan d'une manière générale ñii ay artistes lañ ñii comédien soit artiste musicien ñii di TikTok maanaam taxaw bi nga xam ne war nañ ko def carrément def ay sensibilisation man dama gis ne dafa des carrément waroon nañ ci gën a mën a taxaw lan nga gisee loolu des na taxawaay bi des na trop waaw man malgré ñu ngi ci mais des na man xam nga comme li may wax rek dama maandu su ma nee maandu ci côté showbiz maanaam li ma war man en tant que artiste musicien di sensibiliser conscientiser éveiller engagé dama koy def parce que musique la voix des sans voix li nit ñi di waxtaane moom ngay def à travers la musique di ci yeete des fois y a l'expression du moi du ñàkk nii waaye mbëggeel ambiance et tout mais tamit bu amee ay xew-xew da nga war a taxaw wax léegi nag ñi ci conscient ñi ngi koy def bari na maa ngi gis ay borom TikTok ñuy wax bëri na ak ñeneen mais ñi ci conscient wul defuñu ko tamit loolu ñoom la engagé quoi maanaam jëluñu à part responsabilité seen statut d'artiste musicien wala écrivain wala whatever ñu wax ci comme waxuñu ci nag waxuñu ci mais nañu xam ne daal lépp lu ñu woote concert wala dara askan wii nga xam ne ñoo toog fii ñooy feesal concert bi seen son yi bu ñu génnee askan bi millions de vues yi ñooy feesal yaa ngi dégg noonu la demee quoi donc nañ leen gëstu nañu gën a gëstu askan bi parce que ñoom ñooñu tax ñu mel ni ñu mel tey macha allah am na solo defe naa ne message bi dinañ ci gën a bàyyi xel donte ñu ngi ci mais ñu gën a góorgóorlu rek ndax dama naan waxaat du bëri wax waaye dafa fekk nga am loo war a wax rek wax ko maanaam kaddu soññ la waaye kaddu la yoo xamante ni di bàyyiloo waat waa askan bi xel ne war nañ gën a motiver waat jeunes yi waaye année bi tamit foog ñu wax ci année bi tëj dëkk bi tamit luy année time bii année time lëmbal yéeg ni ñu koy defee seen yaram yi nekk si biti solin beeg maanaam année bi tamit nag maestro tamit bu ma wax la benn affaire bu fekkee lépp nga nar a lijjanti Sénégal da ngay sonn gis nga ñun ñëpp ay magum jëmm lañ xam nañ li yàlla wax xam nañ lu ku nekk tu es responsable yow responsable de tes actes donc man mënuma nekk fi naan nañu bàyyi année bi nañu def lii nañu def lee man mënuma def loolu mais ñoom ñi koy def xam nañ bu baax li ñuy def donc na ku nekk jël ay responsabilités boo demee gis nga nit bu nekkee ci dara yoon bu bon ñëpp wax ñu të bàyyi ko mu mbëkk mur bi gis nga bu mbëkkee mur bi dina delluwaat noonu la mais mënoo ñëw lu ñëw nga wax lu ñëw da ngay sonn gis nga dafa am ay priorité boo ma waxee ci immigration clandestine dama ciy sawar a wax boo ma waxee ci politique dama ciy sawar a wax parce que loolu avenir u dëkk bi la mais keneen ku jël say affaire personnelle say affaire privée ngay def say bon
wala ngay def sa la nga xam ne yow la concerne loolu man sama yoon new si wax dëgg fa yàlla man moom lu jëm ci Sénégal laay wax anytime nañuy anytime bu baax bis bu ñu sonnee dinañ bàyyi. waa léegi man question bi may waaj a tëjee mooy fan ban vision nga am vis-à-vis de toi fan nga bëgg a yóbbu musique sénégalaise bi ndax xam naa ne am na lu ne ci yow. xam naa ne mën nga sa métier te bëgg nga sa métier am nga gëm-gëm ci sa bopp. lu am importance foo fas yéene yow maanaam comme par exemple tey su doon 10 la. ma ne la ban degré ñaata nga fas yéene jëlee musique bi yóbbu ko. aw ma limite niveau dëgg loolu. aw ma limite ci musique aw ma limite ci ambition wu yóbbu musique Sénégal. au delà des frontières fu ma ko mën a yeggale rek naa fa yeggale. now I can dem ci xaw ma nan laa ko mën a waxee now we can accede on the 7 heaven. maanaam mën nañ dem ba ci 7e ciel maa la ko wax ñu def ko. macha allah maanaam amoo limite daal. non limite nit ki waroo tënk sa bopp ci limite. loo war a def benn boo waree boo gis nga booy def lu nga xam ne amoo limite. ci ngay am lu baax. mais boo ne man fii laa yemale sam bopp mën nga yem foofu noonu kase. waaw da ngay am limite ci sa bopp mën nga borne sa bopp mais boo ne man bëgg naa balaa 2024 ma wër àdduna. macha allah di nga wër àdduna mais boo ne man bëgg naa dem Mali. Mali rek ngay yem wala Gambie wala Sénégal gi sax doo fi génn donc nit ki da ngay am benn vision bët bu rëy. mais positivement quoi positivement effectivement nee na positivement nay leer. waaw looy def rek na nga ak yoon boo mënti jël ak loo mënti def na doon lu positif la nga xam ne dañ ne kii kat da koo def nii. waaw def ko jënd ko jaarul ci ascenseur escalier yi la jël. macha allah macha allah maanaam daal nit fu mu yem daal moo fa yemale boppam. loolu nga bëgg a wax. macha allah duñu am lu dul contentement ak mbégte wax dëgg neex yàlla feggoog yow mi nga xamante ne dama naan kenn dootu la présenté émission bi nga xamante ne boobu ba tey ñu ngi ci. mu doonoon débat bu neex. dëgg neex yàlla dama naan li ñu desewoon ci heure bi day mel ni. jeex na parce que jeex na bugguma sax mu jeex waaye lii du fi yem. duñ def lu dul jox la kàddu gi nga tàggoo askan bi. joxaat leen dig daje. waaw dama leen di gërëm rek di leen gërëm yéen ci seen teewaay ci kër gi. di leen comme li ma am na laa xam ne waxoon naa ko ci commencement bi muy ñu gars yi nañ leen topp li naan yow rek la ñuy topp nañuy topp suñu people di ma toppaale man. maa la ko wax suñu people. waaw léegi nag. chaîne YouTube bu mag bi. voilà noonu la demee léegi nag di leen wax ne maestro mi ngi nii ci liggéey rek la nekk. di gërëm ñi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne mës nañ jàpp ci carrière maestro ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci carrière maestro. di gërëm sama manager. Mina ki Fati Diallo ak sama chargé de com Mina Khatab. bugguma nag di lim damay juum. mais juste pour vous dire que la famille ou la mort. je vaincrai incha allah. macha allah am na solo duñ def lu dul santaat wax dëgg neex yàlla di santaat di gërëm suñu mbokk internet yi nga xamante ne mooy suñu People TV di leen gërëm di am contentement wax dëgg neex yàlla si seen disponibilité wax dëgg neex yàlla bëgg ñu yàkkamti plateau bi waaye di gërëm ki nga xam ne moo nekkoon ba ba tey ci montage bi caméraman bi ci lépp di ko gërëm di ko sant sama góor bi nga xamante càndum waaw di am contentement bi muy liggéey bu mucc ayib waaw di nuyu bu baax a baax DJ Yves di ko nuyu di ko sant di ko gërëm waaye di nuyu sama borom kër bu baax di ko sant di ko gërëm di nuyu ki nga xamante ne mooy madame Diouf borom école internationale d'esthétique nekkee fële ci Nord Foire côté SDE sama mag ju baax jooju ci man di ko gërëm di ko sant waa di leen jox dig daje ci beneen émission pareille heure merci beaucoup.